panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk ëttu maam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di dellu si waat ci beneen xalqa ci beneen thème tamit boo xamee ne Fally moo ko proposé moom nag dafa proposé woon pour ñu waxtaan ci wàllu jëw ak maandu ma gis ne ñaari thèmes yu bokkul la donte sax mën na am fu ñu mën a daje ma ne nañ ko def jëw ak rambaaj bi nga xamee ne mooy maandu te thème boppam la mu nekk en cours thème bii di ñëw ñu waxtaane li nga xamee ne mooy maandu te lii nga xamee ne mooy balaa dara pour commencer jëw ak rambaaj ci bàkkaar yu mag yi la ñu bokk waaw balaa ngay wax dara da nga naan ci bàkkaar yu mag yi la ñu bokk jëw bàkkaar bu mag la rambaaj yi tamit bàkkaar bu mag la bàkkaar bu mag nag boo ko déggee mooy bàkkaar boo xamante ne bii dara mënu ko effacer lu dul tuub rek moo koy génne am na ay bàkkaar yu dul bàkkaar yu mag yoo xamante ne bii moom sans tuub mën nañ ko effacer da ngay def lu baax mu effacer bàkkaar nga saraxe mu effacer bàkkaar bëri na ay jëf yi nga julli suba ñu bi takku ba tisbaar ñu effacer la bàkkaar yu dox ci diggante bi yu ndaw ndawaan yi kon am na ay bàkkaar yu bëri jëf ju baax ak saraxe yaa xam lan ngay def ci lu baax mën na effacer yenn bàkkaar yu ndaw ndawaan yi waaye bàkkaar yu mag yi nag amul lenn lu ko mën a effacer lu dul nga tuub ko rek tuub nag dafa am ay condition tuub ñett la ba ci ñeent mooy nga tuub dogu ne bàyyi naa lii dootuma def lii wala dootuma wax lii wala dootuma jëfandikoo lii nga tuub ko ba pare nag doggu ca tuub ga bu fekkee loo doon utiliser la même bu fekkee mbubb moo soloon la sax da nga ko war a summi sànni te doggu ne dootoo ci delluwaat yi la ñett mooy ñetti condition wu tuub benn bu ci manqué tuub gi motul. mooy ñett yooyu nga wax noonu. mooy ñett yooyu mu wax. mais bu dee jëw xam nga nit la ñuy jëw. waaw bu dee ne nag dafa tuub gi nag. dafa aju ci àq bu jëm ci alal bu ñuy booy fay morom kooku. wala loo waxoon ci deram. loolu moom il faut nga jéggalu ko moom. ok tuub gi ngay tuub sa diggante ak sa borom. mooy tuub bi nga ma la wax ni mooy condition yooyu de. waaye dafay rax nag bu nekkee da nga yàq deru jàmbur. da nga ko jëw da nga ko rambaaj. wala da nga lekk alalam. da ngay tuub googu ñeenteel bi nga boole ko ci. mooy nga delloo àq ji. bu dee luñ mën a delloo la nga delloo ko. bu dee luñ mënta delloo la nga jéggalu ko. jéggalu gi nag jarul sax a wax ne defoon naa la sangam. na wér rek. ci yow nga ne ko jéggalu maa ngi lay jéggalu rek moo tax yàlla dafa bëgg ñuy jéggalante suñu biir
ba may ñu ay occasion yu bëri yoo xamee ne mun nañoo jéggalante. muy bésu tabaski bésu korite yu mel noonu. même boo jullee ba pare sax sëlmal sa mbokk mën ne ko baal ma àq. woon ko kii ne ko ji baal ma àq. yooyu yëpp bu wéree yàlla dafay baale àq yi nga xam ne dox na suñu diggante. waaye bu dee loo mën a joxe la nag moom da ngay dem jox ko alal bi. waaw ne ko lii kat àq la bu ma la yoraloon am ko. waaw su ko defee boo ko gisatul moom nga jox ko ay ndonoom. ndono yi nga xam ne ñoo ko doon ci alal nga ne lii kat àq la bu ma yoraloon seen baay. ok même moom nekkatu fi. bu fi nekkoon moom koy jox. wala nga jégalu ko mu jégal la ko waaye comme newatu fi nag àq baa ngi sa baat. ok ki nga amee loon faatu na te baalu la ko. te waxu leen ci dara. kon da nga koy jox ay njobootam ndono yi même boo gisul ndono yi sax mën nga defal ko sarax. nga ne lii kat maa ngi koy saraxe ngir diw. mais moom bu fekkee ne moom xamoon na ne da nga koo tooñ amel ko àq. waaw ba mu dogu ne duma la ko baal adduna ak àllaaxira même doonte dem na. yow nga bugg koo jox ñi nekk ginnaawam ndax dina nangu. dina nangu. dina nangu delloo àq gi rek yow la nga wàkkilu bu ëllëgee. yàlla subhaanahu wa taala mën naa jël ci ay yiwu boppam moom yàlla. dox seen diggante ba mu rafet. ok waaye fexeel yow àq gi rek nga def geste bu ko tegg yow. waaw na teggil àq gi rek waaw. su ko defee nga jox ko ay njobootam boo gisul ay njobootam nga saraxel ko sax. waaw yaa xam ci nga ne def ko ci liggéeyu jumaa ja nga ne kii diw moo ko moom. loolu yëpp amuloo ko nga def ay astaghfirullah yu bare. def ay julli yu bare. jàng alxuraan yu bëri ne ko kii fayee naa ko diw ay àqam. ok waaw mais moom àq moom mënu ñàkk. il faut nga fay loolu problème la problème bu mag la ñu bëri xamuñu ko. dañ ko voilà donc am na la nit ay àq. waaw kooku dem ñu xamul nu ñuy def. xamul nu ñuy def noonu la ñu war a def nag. ok waaw da nga ko war a delloo ay ndonoom boo gisul ay ndonoom nga saraxe ko te yàlla tax. te nga xam ne sarax bi tiyaaba ca yow moomoo ko diwoo ko moom. wala sax nga jàng alxuraan nga julli nga def ay astaghfirullah mais tiyaaba ba moomoo ko nga ne diw moo ko moom. waaw yàlla xam na lépp. su ko defee àq googu teggee ko sa kaw. kon gis nga ne loolu il faut nga tuub ko boo doon jëw wala ngay rambaaj il faut nga tuub ko parce que bàkkaar bu mag la. te boo ko tuubul mu lay topp ba yawmal qiyaam. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xutbaam ñu koy wax xajjatul wida xutba ba mu fa defoon nga xam ne lépp lu mu waroon a soxla wax xeet wi te mënul ñàkk wax na leen ko ci xutba ba. bokk na ca lam leen wax dafa jékki-jékki ne leen ban weer la ñu nekk nii saxaaba yi duñ tontu yonent bi parce que yonent bi moo leen gën a xam. ñu ne ko yàllaa ko xam ak yonent bi. mu toog ba mu yàgg mu ne dënn saxaaba yi ne toog na lu noppi na lu yàgg bañ defee ne mbaa du ko tuddee beneen weer wudul weer wi sax. ndax ban weer lañ nekk moom ñëpp xam nañ ko. moom muy laaj ban weer la ne ñu ne ko yàlla yonent ba xam mu noppi ba mu yàgg ba ñu foog ne mbaa du ko tuddee beneen weer bu dul weeram. mu leen est-ce que nekkuñu ci weeru tabaski ñu ne ko aha kañ mu ne te muy weer wu ñu wormaal ñu ne ko aha kañ mu ne baax na. mu jékkeeti ci même waxtaan bi mu ne leen ban dëkk lañ nekk nii ñu ne ko yàlla ak yonent bee xam. mu noppeeti ba mu yàgg ba ñu defee ne sax dina ko tuddee beneen tur bu dul turu dëkk bi. mu jékki-jékki leen ne est-ce que nekkuñu Makka. ñu ne ko ah kañ. mu ne leen muy dëkk bu ñu wormaal. ñu ne ko waaw. mu jékki-jékki waat ba ca kanam mu ne leen ci ban bis la ñu nekk nii. ñu ne ko yàlla xam ak yonentam. mu jékki-jékki ne leen est-ce que nekkuñu ci bisub tabaski. mën na am sax bisub tabaski bu tombeek aljuma. ñu ne ko ah kañ mu ne muy bis bu ñu ormal aussi. ñu ne ko waaw mu ne weer wi dañ kaa ormal dëkk bi dañ kaa ormal bis bi dañ koo ormal. ñu ne ko waaw mu ne ni dëkk bi amee ormaak bis bi ak weer wi noonu la amee orma deretu jullit ak deram ak alalam. deretu jullit ak deram ak alalam. allahu akbar. ni ñett yi amee orma.
ñett yi tamit noonu la amee orma ci jullit imaginel koo xam ne da nga nekk ci weer wu ñu wormaal nekk ci dëkk bu ñu wormaal ci bis bu ñu wormaal ngay mooy yàlla waaw yonent bi ne leen ni yii amee orma noonu la ñett yi la amee orma waaw biñ ci soxla ci suñu waxtaan wi mooy der bi mooy der bi mooy jëw mooy rambaaj waaw noonu la ko yonent bi saa sallam misaale ni mu garaawee moom jëw waaw su ko defee nga gis ne dimension bu kawe boobu la garaawee moom li nga xamee ne moo di jëw yàlla wax na ko ci alxuraan bu leen jëwante bu ñenn ñi jëw ñenn ñi mu teg ca benn question est-ce que kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam mu médd alxuraan la loolu alxuraan la ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu loolu ay alxuraan la yàlla bi mu teree jëw dafa ne est-ce que kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam mu médd maanaam mbokkam mu médd mu koy lekk nit ku médd mu koy lekk waxul nit kese mais nit koo xam ne sa mbokk la sa mbokkum nit allahu akbar bu médd xam nga bu ne woon kenn bëggul lekk médd même bu dee sax jur gu dagana lekk la rawatina mu nekk nit rawatina mu nekk sa mbokk waaw mu ne leen loolu kenn bëggu ko ñu ne ko loolu kenn bëggu ko mu ne loolu mooy jëw boo dee jëw yaa ngi mel ni kuy lekk waxuma la médd kese waaye médd sa mbokk nit ku faatu di sa mbokk nga koy lekk nee na noonu la mel waaw xam nga ne gravité bi mënul yegg foofu Sénégal ngay gis koo xamante ne dafay buñ ne daal nit kii mooy kotu yàlla la rek di xel yi di daj moo ne dafay njaalo waaw mais lan moo gën a garaaw yeneen yi lii lu ko gën a garaaw dimension la ñu lu gën a garaaw li amul dafay njaalo mais dafa te mu ngi jëw moom mën na bàyyi njaalo mais mu ngay jëw mu ngay jëw dafa garaaw su phénomène la léegi daanaka nit ñi defatuñ ko muy dara dañuy waxatuma la jëw ñiy dund nii mais léegi Sénégal dañuy jëw sax bay jëw ñi dee oui te ku dee moom soxlul ku ko jëw li mu soxla mooy ku ko ñaanal ku ko yónnee yiw mais dañuy jëwaale sax ñi dee jamono yi xoolal internet bi waaw li ci nekk ci dafa mel ni sax dañu samp ay plateau pour internet bi pour que jëw rek pour jëw kese dañ koy ubbi suba ba ngoon dañuy jëw rek dañ koy ubbi ba suba ba ngoon mais waxuma la jëw rek yem ci mais dañuy jëwaale ñi dee sax ñi dee wallaahi suñu mbokk imam bi ci xew jamono bi ñuy xas lu ne wallaahi xoolal ku génn àddina di ko jaalewaale ñu ngi koy jaalewaale ay mbokkam di ko ñaanal yërmande ak ñam fa fekk ña ko fay fekk xoolal jëf jooju rek foofu sax xam naa bu ci fin jeextalu comme émission bi dinañ ci am luñ ci njàmbaas ci posé waaw am luñ ci parce njàmbaas que borom xam-xam la te ëttu bi ëttu borom xam-xam la incha allah donc bu boobaa ñu am luñ ci njàmbaas waa daara la dal yéen ñuy dox ci daara ngeen bokk wallaay dëgg la il faut ngeen wax ci dinañ ci wasu suñu ak incha allah waaw su ko defee kon jëw gaa yi bàyyeetuñu kenn lu dul lañuy xëy di jëw di yendu di jëw di fanaan di jëw jëwatuñu sax léegi ñi nga xamee ne ñooy dund waaye jëw gi dafa jàll ba ci ñi nga xamee ne ñoo faatu foofu sax defe naa dégg naa leen ngeen di wax ne yéen borom xam-xam yi ne ku génn àdduna boo mënatu la wax ci moom seede lu baax na nga noppi mu mel ni yonent bi moo ko wax yonent bi moo ko xadis la yonent bi def ne seen néew yi dee leen seedeel lu baax waaw su ko defee seede leen seen néew yi lu baax boo xamul lu baax loo wax ci moom nga noppi waaw su ko defee dimension boobu bu kawe boobu moom la jëw garaawee maanaam ci tere gi ni mu méttee ni ko yàlla teree ak li mu ko méngaleel ak li mu ko nirooleel yonent bi ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam ak loxoom maanaam du wax ci jullit lu koy lor du lor jullit ci loxoom kon bëri na ñoo xam ne ñu ngi woote woo ay jullit te duñu ay jullit wallaahi waaw parce que jullit mooy koo xam ne doo wax ci nit naka su dul noonu waaw te loolu dafa xew léegi waaw su ko defee yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba may rañaan dama romb benn groupe aw nit ma gis leen ñu am ay wewu bronze seen wey yi bronze la
weyu bronze dina war a ñaw weyu gudd ne ma gis leen ñu ngay cuqati ñu ngay xosi seen xar kanam ya di xos seen dënn yi waaw seen deret yi di tuuru ne mën a Jibril ñii ñan la mu ne ko ñii ñooy jëwkat yi Allahu akbar noonu la ñuy nekkee ba bis penc ñu doog leen a àtte tabal safara wala bu ñu leen baalee tabal àjjana mais avant loolu métti na ba pare waaw kon jëw mbir la moo xamee ne bu ñu war a wattandiku la waaw bu ñu war a wattandiku la waaw su ko defee am na sax léeg-léeg nga gis kuy jëw façon ngi jëw yoo xam ne jëw la te ki ngay jëw a ngi toog mooy da ngay mooy okkaate yi waaw ngay toog nit ki di okk ki nga dendal te li nga koy okkal mooy ayib boo ko bëgg a woon fële loolu jëw la jëw bu mag la waylun li kulli humazatin lumaza yàlla defe ne képp koo xam ne da ngay ayibale bët wala ngay ayibale làmmiñ yaa ngi jëw waylun li kulli humazatin lumaza saar yu xale yi mokk lañ aaya bu saar boobule yàlla di wax ne am na xur bu nekk safara pour kan pour ñuy jëwee ay sest la ñuy def mais fekk ñu ngi jëw mais kon réew mi Sénégal doy na waar mais da ngay gis ñaar ñu ànd sax góor ak jigéen wala ñu génn ci néeg waaw rek nga ne ñii waaw wax ci ñoom maanaam lu garaaw la lu garaaw la su ko defee loolu yëpp xeetu jëw la léeg-léeg sax danañ la jëw te fekk na baatu tagg lay niru waaw baat ba du am dara looy xam ne jëw la mais dañ la xasaale ci biir yow xas nga ci namm tuutal ko nga ci namm donte baat ba dafa jekk léeg-léeg ñu wax la benn baat bu jekk sax baat ba jekk na waaye namm ci loola boobaa dañ koy considérer comme jëwkat waaw te jëw li ko tax a garaaw yonent bi dafa ne est-ce que xam ngeen kan moo perte kan moo fayit ci ku doon commerce ba fayit ñu ne ko liñ ci xam mooy kuy commerce ba amatoo dara marchandise bénéfice ba dem na bopp alal ba dem na mu ne leen loolu mooy fayit ci commerce waaye fayit ci sama xeet mooy koo xam ne da nga daan julli da nga daan woor da nga daan asaka mais bàyyi woo woon deru nit ñi bàyyi woo woon jëw ci jëw nga dëkkoon dóor nit ñi nga dëkkoon lor nit ñi nga dëkkoon bu yowmal qiyaamee yàlla ne gaay képp koo xamee ne amel na la ak kay jël ñuy jël say tiyaaba moo de bëri woon nga tiyaaba parce que indi nga julli indi nga koor indi nga lépp yàlla ne fayeeku leen ba lépp jeex mooy commerce bu fayit su ko defee foofu amul beneen monnaie bu dul tiyaaba nga bàkkaar bu amoon monnaie sax nga mën a fay monnaie par beneen monnaie waaye foofu tiyaaba bi ak bàkkaar bi moo fay monnaie kaay leen jël seen lim leen amel ñu ñëw di jël lu tolloog liñ leen amel ci jëw benn abatul tiyaaba mais mu ngi am yu bon te bor yaa ngi des aussi ñu continuer di fayeeku ñu ne kii amatul tiyaaba ñu ne kon jël leen seen bàkkaar xëpp leen ko kooku est-ce que mën nañ koo ràmm kooku fayit na kooku yonent bi ku fayit la koy wax te góorgóorlu woon na moo de li ko yàqal mooy ay sew-sewaan yu mu doon wax ci deru nit ñi ay jëw yu mu doon jëw yooyu mooy li nga xam ne moo ko yàqal su ko defee kon loolu yëpp vraiment buñ ko xamee war nañu may ñu wattandiku li nga xamee ne mooy jëw lu garaaw a garaaw la lan mooy jëw bonne question jëw bëggoon naa ko laajte jëw mooy yonent bi saa salaam dafa jékki-jékki mu ne leen est-ce que xam ngeen lan mooy jëw ñu ne ko yàlla ak yonent bay xam mu ne leen jëw mooy nga wax ci sa mbokk mu fa newul loo xam ne bu ko déggoon du ko neex même bu fekkee dëgg la nga wax ci moom dëgg la moo ne waaye bu fi toogoon du ko neex bu toogoon doo ko wax looloy jëw bu fekkee la nga wax du dëgg loolaa gën a garaaw jëw kooku kon da ngay boole ñaari bàkkaar da ngay boole jëw waa ji li ma doon wax léegi rek gis ñaar ñu génn ci néeg rek nga ni ñaar ñii boo moytuwul dañ doon mooy yàlla mun na am sax dëgg la mais buñ ko déggoon du leen neex loolu mooy jëw bu fekkee la nga wax amul moom da ngaa boole ñaar da ngaa wax lu dul dëgg da ngaa jëw Allahu akbar kon loolu mooy jëw yaay Aïcha radiyallahu anha dafa toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay Aïcha ne ko mbirum jigéen rek fiiraange man de xaw ma loo gis ci Sofiyatu mi ak gàttaayam man de xaw ma loo gis ci Sofiyatu mi Sofiyatu suñu yaay Sofiya soxna yonent bi moom itamit yaay Aïcha moo ko laaj yaay Aïcha dafa fiiroon ñëpp xam nañ ne yaay Aïcha dafa fiiroon moom jigéen nag dafa fiir jigéen ñëpp a fiir sax boo ko lay xool mu ne ko man de xaw ma loo gis ci Sofiyatu mi ak gàttaayam mu ne ko moytul jëw mu ne ko li ma wax dëgg la xanaa gisoo ni mu gàtte mu ne ko loolu moo tax muy jëw
waaw ndax bu teewoon doo ko wax man nag jàng naa ci xadis bi ne kon yaay Aïcha ku njool la woon. ok comme moom dafay xasaate ku gàtt kay kon moom dafa njooloon dëgg la mosuma dégg ku ñu wax ne yaay Aïcha njooloon na waaye xadis bi moo koy wax ñuy jàngal ne kon yaay Aïcha dafa njooloon. dëgg la parce que bu njoolutoon du mën a xas yaay Sofiya ci gàttaay. waaw yaay Sofiya moom dafa gàttoon nangu na ko yonent bi nangu na dafa gàtt waaye moom mi xasaate gàttaay moom dafa njool kon kon yaay Aïcha bu ñu ko doon dessiné mën nañ ko dessiné mooy koo xam ne ku am taxawaay la waaye nga gis ne dama bëgg a wax rek ne jëw mooy bu fekkee ne li ngay wax ci moom dëgg la mooy ne jëw nga ko li nga wax bu dul dëgg mooy ne boole nga ñaari bàkkaar te benn bàkkaar bu ci nekk bàkkaar bu mag la tuub rek moo koy dindi jëw ak rambaaj ci bàkkaar yu mag la ñu bokk dara mën a koo dindi lu dul li nga xamee ne mooy tuub waaw su ko defee rambaaj it noonu la mel rambaaj mooy nga jël xabaar bi ci kii yóbbu ko ca kële te yàq rek nga ci jublu. yonte bi nee na rambaaj du dugg aljanna. maanaam jaxase ay nit baatu rambaaj lan la. baatu wolof la. mooy njaxas rek. jaxase waaw. waaye arab nammaam la koy tuddee. namiima la koy tuddee ki koy def ñu tuddee ko nammaam. rambaajkat. mooy kii toxal ay xabaar. di ko yóbbu feneen te yàq rek moo ko tax a jóg. waaye sax kii uññi luñ loo xam ne dañ koy nëbb sax. nga koy feeñal lu nit di nëbb rek nga koy feeñal. loolu xeetu rambaaj la tamit. rambaaj la kon ñoom ñaar ñëpp ay bàkkaar yu mag lañ yonte bi mu dafa wax ci hadiis bu leer ne rambaaj du dugg aljanna. mu tuddee ko coiffeur. waaw rambaaj. coiffeur kii wat. ni muy watee kawar. yonent bi nee na rambaajkat noonu la rambaaj gi di watee ay jëfam yu baax. boo xëyoon di jàng ay kaamil di julli di def lu baax lu dekk ca ngoon nga rambaaj yaa ngi mel ni wataan benn coiffeur bu ñëw jël bopp wat ko ba mu des nel rambaaj noonu lay def jëf yonent bi nee na liggéey ba ngoon yàq yëpp waaw ci benn affaire bu ndaw a ndaw nga yàq sa lépp waaw mu tuddee ko coiffeur wataan rambaajkat ci jëfam comme wataan day xëy rek def lu baax bu ngoonee doo fekk dara mel ni ku ñu wat waaw moom tamit lu garaaw la waaw ñoom ñaar sax ñoom la alxuraan léeg-léeg di faral di dendal waaw di dendale su ko defee nga gis ne jëw ak rambaaj ay bàkkaar yu mag lañu képp kenn ci ñun war naa ko wattandiku waaw wala bu la ci yàlla na tooy boo ko defee tuubal xamuloo booy def di tuub bu yàggee nga bàyyi da ngay tayal di tuub gu mënoo dëkk di tuub rek waaw waaye boo defoon te tuubit bu la yàlla nattuwaatee ba nga defaat tuubaatal rek waaw bàkkaar bu mag la tuub rek mooy li nga xamee ne moom moo koy dindee am na nag ay bërëb yoo xamee ne moom yow mi nga xam ne nit ki dafa ñëw nag di la rambaajal war nga am ay melokaan waaw ki jógee fële indil la xibaar lan moo war a nekk sa taxawaay par rapport ak moom parce que yenn saa yi ki la indil xibaar léeg-léeg yaa ko dooleel waaw et puis moom sax lan la fa wax waaw moom fam jógee noonu moom lan la fa wax man na ma lakka na ma alayka ku la indil xibaar jëlal na la xibaar moo tax kooku waroo ko may sax bunt man na ma lakka na ma alayka ku la indil xibaar di la jaxase kenn jëlee na xibaar ci yow pour jaxase la ak keneen ban taxawaay nga war a am yow mooy da nga ko waroo ko gëm ki ñëw indi toxal xabaar indil la ko bul ko gëm yow waaw jàppal ne kàccoor la waaw jàppal ne kàccoor la ki lay indil xibaar mu ngi jële ci yow kooku moom da nga koy teel a arrêté bul ko mu mel ni Baye Niass doguma la Baye Niass mosoon na am ku ñëw doon ko wax ci nit mu ne ko waa yow moom yow lam wax nga ma wax de mais yow la nga fa waxoo ko maanaam pour freiner ko daal mooy li nga wax ni rek am na noo war a taxawee bu nit ñëwee di la indil xibaar bu da nga am noo war a taxawee waroo ko leeral sa xanam ba muy wax ci keneen lu leneen kooku benn point la waroo koo gëm te war nga koo jàppee ab kàccoor nit ku bon nga ko war a jàppee war nga ko tere war nga ko laaye biir waaw bu fekkee ne mënoo ko tere mënoo ko laaye biir nga jóg dem sa yoon waaw bul ko déglu te war nga koo bañ comme ni ko yàlla bañee tamit te warul taxit lam la indil ngay ñaaw njort sa waay waaw bu tax nga ñaaw njort sa waay benn xabaar bu ñu la indil rek bu tax nga ñaaw njort ci moom te it
bu mu la poussé ngay jéem a gëstu ba xam ndax li ma waa ji wax dëgg la am déet waaw mu ngi commencé yàq diggante bi. waaw yàq na ko ba pare. bu mu la ci poussé jëlal yëpp nga effacé bul xalaat ne mbaa du li ma wax dëgg la. commencé gëstu commencé yónnee. kooku seytaane mu leen di bëgg a gañee ñaar ñëpp. waaw te it bul ko nettali moom. waaw bul ko ne man ka diw moo ma ne nangam. yaa ma ne nangam bul ko jàppee. bul ko nettali bul ko jàppee. parce que boo ko nettalee yow it finalement yaa ngi nekk rambaaj. waaw bu leen rambaaj mooy toxal xabaar pour yàq finalement yow. yaa ngi toññar bi. kon bul ko jàppee. waaw te tamit bul ko laaj. waaw su ko defee pour nga mën a garder cofeel ak diggante bi nga xam ne moo rafet seen diggante. ñaar yi nag. bare na ay famille yu yàqu wala ay àndandoor yu yàqu. ci ñaar yi dong la ñu yàqu. ci ñaar yi la yàqu. jëw ku fi nekkul. ak di jaxase diggante bi. bépp société wala bépp mbooloo. ak même sax diggante ñaari way dencante. bu yàqoo rek. yi benn ci ñaari jaar na. benn ci ñaar surtout rambaaj bi nga wax. surtout rambaaj. moo yàq lu bare. moo tax waroo may xar kanam gu leer. ki nga xamante ne bii dafa nekk ab rambaaj di ñëw di leen ay xibaar. waaw lu ñu war a moytu la moom loolu nga xamee ne mooy ñaar yooyu nga xamante ne bii moo di jëw ak rambaaj donte nag léeg-léeg am na yenn bërëb yoo xamante l'islam charia dina fa daganal luy niru jëw loo xam day niru jëw waaw comme nit ko wala muy niru jëw wala muy niru rambaaj nit koo xam dañ ko bugg a faagaagal te yow nga xam ne kii mu ngi koy complot mu ngi ko bugg a faagaagal war nga koo yeggee moom ne ko attention diw kat am na lum lay waajal wala mu ngi waaj loo xam ne jëmul ci diw mais ci mbooloo mi yëpp la jëm kooku moom dañ ko war a rambaaje loolu sauver la da ngay sauver nit ki comme boo gisoon nit ku ñuy waaja faat nga yëgal ko maanaam yaa ngi sauver bakkanam kii tamit boo amee lu mel nii da nga koy waxe da nga koy yeggee waaw wax ko parce que boobu bëri day am ci société bi di complot nit pour tegal ko ay deal yu ndëgg sërëx yoo xam ne nii baaxul ci moom te doonte deful dara waaw loolu mun nga ko yeggee pour mu yooyu da nga ko war a yeggee sax léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp léeg-léeg mu nekk loo xam dafay war sax nga yeggee ko ndax li mu nar a yàq la alal ju yàqu lay doon bakkan bu yàqu lay doon njaboot guy tasaaroo lay doon loolu da ngaa teer loolu moom du rambaat loolu moom dañ la ko digal sax léeg-léeg léeg-léeg sax mu nekk farata waaw naka noonu yi tamit jëw am na ay bërëb yoo xam dafay dagal am na jëw yoo xam ne l'islam du ko jàppee jëw waaw comme koo xam ne dafa ñëw di questionner dafa borom xam-xam buy ñëw bu ñuy questionner pour mu ubbee kooku ñëw indi xibaar mel ni kuy jëw kooku dañ koy bàyyi mu wax li mu bëgg a wax du jëw kooku kenn considéré wu ko jëw yonent bi comme ni mu ko def woon benn soxna bu ñëw ñu koy wax Hind jabaru Abi Sufyaan moom moo ñëw ci yonent bi ne ko suma jëkkër dafa nay loolu bu ko waxoon beneen kii circonstance dañ koy jàppee jëw waaye dafa ñëw pour questionner sama jëkkër dafa nay boo ko waxee nit ki ci gànnaam da nga koy jëw waaw du ma jox lu ma doy ndax mën naa jël lu ma doy ci alal ji lu mel noonu jàlloon na ci question yi jàlloon na ci benn thème sax mu ne ko kañ mën ngaa jël lu la doy ak sa njaboot kon ndaw si yonent bi nangul na ko loolu kon nag loolu du jëw am na loo xam ne du jëw pour questionner la pour am réponse bu baax dafa la war a bàyyi dafa bàyyi nga wax pour mu mën a am réponse boobu du jëw wala bi nga xam ne da nga ñëw pour nga conseiller ma dama ñëw pour nga conseiller ma waaw ndax dama bëgg a takk soxna sàngam nga xam ko dama bëgg a ñëw nga conseiller ma waroo maa nëbb ayib yi nekk ci moom te loolu tamit du jëw waaw boo ma nee soxna si kan moom nanga ma nekk ci moom ak nanga ma nekk ci moom loolu du nekk jëw waaw loolu kenn considéré wu ko jëw au contraire da nga ko war a laaye biir sax pour mu mun a xam fu muy teg tànkam loolu bëri na ay xisa yu ci rot ci alxuraan waaw nga xamee ne bokk na ci xisa ku ñuy wax rifaa saxaaba bu ñuy wax rifaa moom moo fase soxnaam soxna si ñëw ci yonente bi xisa bu gudd la dal koy nettali wax ko ba waxaale ko mu ne
sama jëkkër daal fase na ma bi ma fasee jàpp naa idda mais après ku ñu wax Abdourahman ibnu Zubayr moo ma takk waaw waaye Abdourahman ibnu Zubayr daal lu toll nii la yor. ok. yonent bi nee na. ci xadis bi ñu ko nettalee. dafa jël kaalaam ne ko lu toll nii la yor. waaw. ok boobu temps Aboubacar moo nekk ak yonent bi. soxna si ñëw dugg. am na ku ñëw ñu koy wax beneen saxaaba ñëw ku ñu wax Saïd defe na moom bi mu ñëwee nuyoo kenn neewul ko entré mu taxaw ci biti di déglu. mais mu ngi dégg li soxna si di wax ci biir. ak Aboubacar. bi mu waxee loolu moom ca biti la tool wooyee Aboubacar ne ko Aboubacar nooy bàyyee soxna si muy laaj yonent bi laaj bu bizarre bi waaw mais mu bàyyi mu continuer yonent bi daal di ree ne ko yow dafa mel ni nga bugg a dellu sa jëkkër ju njëkk ja waaw mu ne yonent bi xam loolu mu ne ko du mun a nekk mukk lu dul bu la ñamee nga ñam ko waaw il faut ngeen sëy ak moom. il faut ngeen sëy ba pare. ok waaw mënul ci génne noonu rek dem mu ne ko il faut nga sëy ak moom dafa bëggoon da doon saboté jabar ji jëkkër ji mais dafa bëggoon dellu ci njëlbeenu kii ba. ok mu dem ñëw ne ko ñam naa ko. mu ne ko kon nag continuer foofu yow lii nga bëggoon li nga waxoon du dëgg kon kon li nga ko ayibaloon du dëgg. ci yonent bi kon li nga waxoon du dëgg. kon loolu te loolu du jëw. waaw soxna si wax na loolu ci jëkkëram mais considéré bu ñu ko jëw. parce que dafa bëggoon a xam. ok dafa bëggoon a xam li lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di àtte ci foofu. beneen bu mel noonu encore beneen soxna bu ñuy wax Fatima binti Xays la tudd moom. moom itamit dañ ko bàyyi yonent bi ne ko boo jàppee idda ba jeexal ñëwal ci man mu jàpp idda ba jeexal ñëw na ko pare na waaye am na ñaari góor yoo xam ne kenn ku ci nekk mu ngi may ngoro. ñoom xanaa ci biir. gannaaw bi idda bi jeexee. ñoom xanaa bi muy tënj lañ ko doon ngoro. non bi tënj bi jeexee. bi mu demee ba tënj bi jeex. waaw kuy tënj moom kenn du ko ngoro. waaw waaye bi tënj bi jeexee. ci la am ñaari góor yu ko ngoro. ñaar ñu góor ñu ñëw ngoro si ko. avant muy dem di wuy yonent bi. ok waaw mu ne ñaar ñëw nañ. di ma ngoro si kenn ki nag mooy mooy Muawiya keneen ki moom la ñuy wax Abu Jahm yonent bi ne ko Muawiya non Muawiya amul alal ok mu ne ko te Abu Jahm yi tamit maanaam day dóor jigéen. ok mu ne ko kon bul dem ci ñii. góor goo xamee ne amul dara. kum denc ram da ngay sonn rek. mu ne ko Muawiya dafa amul alal de. loolu la waaw te Abu Jahm yi tamit xam naa ne dóorkatub jigéen la. donte am na alal mais day dóor jigéen. mu ne ko demal ci usa ki nga xamee ne mooy Zayd. waaw mu ne ko demal ci Zayd. ndaw si nee na ma wax ci sama xel ne Zayd waaye mu ne ma rek demal ci Zayd. nee na ma mujj dégg ndigalam dem ci Zayd mais bi ma demee ci Zayd yàlla defal na ma xéewal ci sëy bi. waaw gis na kon loolu yonent bi doon wax naan kii dóorkatub jigéen la. kii tamit amul alal. dafay mel ni jëw. waaw mais da koo def pour sauver ko. mooy li ñu doon wax ci léegi rek pour sauver ko la. loolu moo tax mu bu ki ñëwee di la kii. bul ne kii sama mbokk la damay nëbb ayibam déedéet wax ko ayibam. waaw bu bëggee mu jël bu bëggul mu bàyyi. waaw parce que bañ koo wax ayibam loolu lor lay doon ci moom te lor gi da nga cee am àq yow am na loo ci def. loolu daal defe naa ne buñ ko tënkee mooy jëw mooy tamit rambaaj. benn bu ci ne nekk na bàkkaar boo xam ne bu mag la boo xam ne tuub rek moom moo koy tegg incha allah. defe naa mën nañu yemadi foofu. waaw oui vraiment macha allah waxtaan bi moom buñ di doon wax ba suba sax du jeex. parce que jëw dafa nekk phénomène bu yaatu. il faut dañ koy tënk rek waaw. mu mel ni sax bokk na ci xeetu jëw yoo xam ne. comme li xew barki de bu ñu jaaraale fa baraste ko dem ci. Serigne Issa Touré. voilà nga xam ne da ngay ñëw
moo xam complot la moo xam gis ay xale yu jigéen wala yu demee noonu dem ci benn médecin mu defal la certificat médical wala na da nga ma doon sàkk wala yu demee noonu loolu mu mel ni xeetu jëw la ndax boo xoolee sëñ bi li ko dal ay xale yu ñëw complot la parce que complot lañ ko mën a tudde ndax ni ma déggee ci sëriñ bi ku toll ni muqaddam mu am Alaaji Malick nga xam ne vraiment li mu defal ci ay taalibe bëri na lool macha allah jàngkatu alxuraan dégg naa ci njëkkalal malaanu wasifa Dakar dëgg la bokk tuumaal ko jëf ju mel noonu waaw maanaam loolu dafa nekk loo xam ne vraiment société bi daal mu ngi koy en tout cas man lu may méttitlu la ni ma déggee muy windeeloo noonu ñu nekk di ci wax lu leen neex man bi ma ko déggee lu mu métti la parce que dama ne am na loo xamee ne dama ne ana xalifa général yi nga xam ne ñooy parce que lii benn xalifa général bu defee ne mucc nga yi tamit yow mucculoo kenn ku ci ne war nga am gàcce parce que lii sa njaboot la dal lan nga defoon ba mu bañ a yegg si fi mu yegg si nii tey man dama ne biñ ko commencé laam-laamee xalifa général bu munti doon ak tarixa boo munti nekk waroon nga woo waroon nañu wootante seen biir ñoom kilifa yi ne lii ñuy dégg muy ngun ni lan la ñu wax leen ko moo xam dëggal nañ ko wala dëggaluñu ko mais ñu ne na fa yem bu dee dëgg na fa yem bu dul dëgg it na fa yem parce que xalifa général boo ko ku am tur la dégg naa am na 400 daayira yu mu 400 daayira waaw 400 daayira xam nga kooku di nit ku ndaw su ko defee ñoom waroon nañu wootante lii lan la waaw ñu ne leen lii lan buñ leen waxee lan buñ ko gëmee buñ ko gëmul mais ñu ne ko na fi yem war nañ am pouvoir boobu xalifa général bu mu ci doon waroon nga am pouvoir woo président ne ko li ñuy dégg lan la mu wax la nga ne ko président na fi yem kenn ku ci ne waroon nga am pouvoir woo premier ministre bi nga woo ministre de l'intérieur ne ko lii ñuy dégg muy ngun ñu koy ngun ngi de lan la ñu wax la ko dëgg la du dëgg nga ne na fa yem mais topp ko ba mu explosé bu façon bii nii nga xamee ne boo defee ne benn kiñ ciy tuumal rek moo ci am gàcce mais ñun ñëpp dañ cee am gàcce mu mel ni képp kuy doomu dara am nga ci gàcce ah oui vraiment man dama jàpp ne est-ce que nekkul lu xeex diine bi ñuy wax xeex diine la man dama koy tuddee xeex diine waaw bokkul ci xeex diine waaye yow ñeenti xale yu ñëw ne dañoo porte plainte man bu ma doon police man keroog ñeenti xale yooyu balaa ñuy génn police bi dinaa leen dugal ci nekk kacciri leen ba ñu waaj dem laa xela ba nga xamee ne dootuñ ko ñemeetee def lu mel nii parce que ñoom bu fekkee dañoo am dëggit li ñu yàq moo ëpp foofu bii dëgg guy yàq kay vraiment dëgg guy yàq kenn du ko siiwal lii benn commissaire bu ndaw rek waroon na ko mën a régler mu yem fa te kenn du ko ne lu tax nga defe ko nii mais démocratie bi ñuy woote bu ëpp bi tamit dafay musiba la waaw xale bu ndaw nag ngay ñëwee tuumaal kii dafa diine bu mag boo xamee ne ñu bàyyi mu jàll même bu fekkee li nga wax dëgg la ñun setaluñu ko dugaluñu ko setaluñu ko waaye nitu daara lañ comme moom waaw ma xam ne bu amee gàcce képp kuy nitu daara am nga gàcce mu mel ni dugguleet loolu di dal doomu daara man xaw ma ko de man xaw ma waaji Serigne Issa Touré waaw biñ ko waxee nii laa koy doog a xam ci la ko ñëpp xam mais ndeke borom xam-xam la woon mais gannaaw gi am na ñu ma xam man ñoo xam ne xam naa leen ñu bëri ñu ne ma wax dëgg yàlla xam nañ ko te mbaax la lañ ko xamal waaw ñu ngi ci yoon di atte ñun waxuñu pour yoon ak atte mais ñun dañu joxe suñu gis-gis niñ ko gisee mais c'est-à-dire ku ndëbbi ngay sa maam sax boo gisee lu ñuul daw mu mel ni dugguleet ci doomu daara kilifa ñu tuumaal ko yu mel ni te fa muy mujjee ndeke ay complot ay lobby yu nekk ci ginnaaw yooyu musiba la di jéem a yàq chaîne bi ni mu doxee yëpp mu mel ni boo xoolee le cas de imam Alioune Ndao noonu la ci benn cas bu amoon fii Pikine finalement ñu ne dara yooyu yëpp ndeke bu yooyu dañ ciy jublu xeex daara parce que góor jigéen ñi ak lu ci bëri loolu la waaw ñooy làqu ci ginnaaw mbir yooyu lu ci bëri loolu la di fay alal lu ci bëri loolu la loolu lu ci bëri loolu la donc man nag sama problème mooy part pataaral bi nga xam ne nii kilifa yi diine yi def nañu ko te waroon ko arrêté ca teel ndax dégg nañ ko bu ma déggee benn oustaz sax mu ciy wax di kii xaw ma naka mais kooku ci boppam kenn xamul ban façon nit la am na ci ñoo xam da nga doo xam ban façon nit lañu mbir bu dalee sa kaw unsur aqaaka saaliman aw masluman sa mbokk da nga koy dimbale buñ ko tooñee ak buñ tooñee mais après nag boo xamee ne moom moo tooñ na nga ne ko nag bàyyil lii buñ ko tooñ buñ ko defati gor gu nekk gor la chaîne bi ni mu demee yëpp chaîne bu doy waar la man lëndëm na ci man lool te su ma xel mënu ci dal mukk
tamit parce que boo xoolee ku réew ñaar fukki fan ak benn ñu gis la te biñ ko gisee sax koor gi yàqu voilà nga xam ne kooku kon am na cër ci yàlla nitu yàlla la bu amul cër ci yàlla liggéeyal na yàlla bu baax a baax parce que ñu am na ci ñuy yàq naan non dafa waroon dem seetal boppam ma ne ko kilifa am na yooyu yu ñàkk fayda yooyu kilifa du dem ci yooyu non yooyu dañ ko waroon teel a gas suul waaw maqaama maanaam lii ñu bëgg a sulli ak ni ñu bëgg a yàqee diine seen kaw lay dellu ñoom waa diine ak waa njiitu àddina bi sax seen kaw lay dellu musiba bi waruñ bàyyi mu yëkkatiku waaw même bu dee dëgg lañ ko gas suul te rek lay leneen affaire yi neneen bu dul loolu rek da ngay gis ne da am na luñ ci namm lu dul loolu am na leneen luñ ci namm lu dul loolu vraiment mbir mu doy waar la boo xam ne yàgg naa am ci société bi te man li ma ci jaaxal mooy doo dégg benn xalif général bu ci addu buñ ci waxee de waxoon ci kaw ci kenn déggu leen waaw xëy na dañu wax ci suuf waaye buñ waxoon ci suuf warutoon yegg si fii nii ay xale yu ndaw waruñoo mën a yàq diine ji ci dimension bu toll nii la ñu wax dëgg la du dëgg xaw ma ca dara waaye li ñu nar a yàq mu ëpp fuuf ak maa ngi wax ne est-ce que mënati nañoo gàmmo est-ce que mënati nañoo màggal parce que kilifa dina lañ yàq deram parce que ki làq woon sax ci ginnaaw xale yooyu dem porter plainte xaw ma naka lañ koy wax Lamine xaw ma naka mu ngi jot ay menaces de mort ci taalibe yi nga xam ne nii moom la sëriñ bi moo leen jàngal mën na jur lu ne donc kon lii fa muy mun nañ commencé na mais xamuñ fa muy yem kii bu doon ne oustaz Mbaye la benn imam Mbaye bu lii dal xëy na du garaawe ne mii kii xalifa général la koo xam ne yaa ngi defar 400 daara 400 daayira mais kooku du nit ku ndaw kooku du nit ku ndaw yàlla na yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla yërmande ak njéggal di wax ne fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu bàyyi ko yàlla mën na ko te yàlla dolli sutura si ci dëkk bi yàlla war na dolli sutura si ci dëkk bi waaw nit ñi nañu suturalante nit ñi nañuy baalante nit ñi nañu jéggalante sinon rek li ñëw ci kanam incha allah lu jar a tiit la vraiment crise des valeurs la quoi dëkk bi moom jikko yi maanaam yàqu na yàqu boo xam ne daal kenn xamatul daal jéggi na dayo trop daal mu ngoog comme mu ngi noonu question yi dafa waxoon ne dafay laajte benn soxna koo xam ne dafa bàyyi woon soxna mais mu dem ci ñeenti saxaaba yëpp mais liñ ko wax dafa wuute ndax am na ku ko ne yow mënoo koo jël mënoo koo jëlaat fii ak mu mel ni ñeent fukki at kii ne ko mënoo koo jël fii ba yomal xiyam xaw ma kii ne ko demal jël léegi yóbbu waaw en tout cas ñoom ñeenti saxaaba yëpp liñ ko wax dafa wuute ne na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama doon laaj question bi mais li ñu ma wax dafa wuute ci misaal damay tënk question bi rek mais mu ne yonent bi ne leen kañ ñoom ñëpp wax nañu dëgg li waral loolu mooy dafa am benn baat bu rot ci alxuraan ñu koy wax xiin rot na ci alxuraan ay yoon yu bëree bëri di wax xiin ak wa xiin nag mooy jamono baat bi loolay tekki ñu gis ne am na fu mu ko waxee muy tekki suba rek waaw ay benn waxtu xiina tumsuun wa xiina tusbaxuun kon xiin day tekki rek benn suba day tekki benn ngoon day tekki jamono day tekki tamit jamono bu yàgg day tekki giiru dund ndax aadama ak awa bi mu leen di wàccee daf leen ne wàcc leen ba ab xiin kon xiin giiru dund la danay tekki tamit li nga xamante ne bii mooy ñeent fukki at waaw day tekki ñeent fukki at day tekki tamit ñeent fukki at parce que am na ci ku ko wax koo xam ne ñeent fukki at fii ak ñeent fukki at kii ne ko demal jëli léegi maanaam li tax tontu yi wute mooy kenn ku ci ne ci alxuraan nga sukkandiku ci baatu xiin ci temps ba ca la ca yàlla namm waaw ndax xiin dafa am ay sens yu bare moo tax kenn ku nekk firé ko benn sens daal koy tontu yonent bi bi ñu dellu see nag mu ne leen ñoom ñëpp wax nañ dëgg ci sens bi ak sens bi waaw loolu la doon laaj defe naa ok loolu moo nekkoon question bu bees bi amoon na question boo xam ne ci vendredi ba léegi mu ngi ko woon a tontu waaw defe naa mu doon laajte ki génn àdduna waaw bàyyi alal dénkaane woon benn xaritam mais ñu gis ni xarit bi moom it da ko yoreloon alal waaw ñu mais alal ji doom yu mag yi ak seen yaay waxtaan nañ daal ba pour ñu jéggal xarit bi mais daf ci am ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoom mën a gunoo jéggale muy laaj ndax bor bi dina ko wàcc wala da koy continuer non bor bi du ko wàcc màgguñu bor bi du ko wàcc bor bi balaa koy wàcc ñi la jéggale moom jéggale nañu loolu wàcc na ko mais ñi nga xam ne ay xale lañ mën a guñ joxe seen xalaat ñoom loolu wàcc ko
bu ñu yàkkamtee nag ñoom nañu jël seen wàll bu bor bi bokkut waaye ñii ñoom bu leen jox seen wàll nañ ci boole bor bi ñu tegal leen ko ba nga xamee ne màgg nañu jox leen ko waaye bor moom ki ko moom moo ko mën a jéggale te kii amagul at yu mën a jéggalee kon il faut ñu bàyyi ba mu màgg wala ñu séddale te bañ leen a wàññil ñoom ñu wàññil leen comme ñoom baale nañu ñoom ñu la baale seen wàll ñu wàññil leen xale yi ñoom ñu jox leen seen cër ba mu mot sëkk kenn garde ko di ko toppatoo ba mu màggee ñu jox leen seen alal wa ilaa ñu bàyyi ba ñoom ñëpp ñu màgg ñu joxee ndoo benn xalaat bu boobaa ñu séddale ko dañ koy séddale waaye bor bi du ko wàcc moom waaw du buñ ko fayee wala ñu baal ko kon bor ak àq yëpp maanaam comme ni nga commencé ci la bokk ku génn àdduna mun nga koo fayee ci ñi des ginnaawam waaw moo xam boo leen gis waaw ñoom nga koy jox boo leen gisul nag nga saraxal ko wala nga defal ko ci yoonu yàlla waaw waaye bor moom dañ koy fay àq dañ koy fay waaw asalaamaaleykum Fally question bi nga xam ne président laajoon na tamit wàllu julli juma ndax dafa doon laaj ban nombre mooy gën a néew ci ñu mën a julli juma tontu loolu nag mooy bu dee ne ngiru Malik bi ñu wax ne mooy nombre bi gën a néew pour ñu mën a julli juma mooy fukk jullikat la ñuy doon fukki jullit ak ñaar yoo xam ne ilimaan bi ci bokk ngiru imaamu Shafii ak ngiru Abi Hanifa wala Ahmad ibn Hanbal ñoom 40 personnes la ñu wax beneen ngir bi di Abu Hanifa ba léegi wala Ahmad dama xamutul kan ci ñoom ñoo wax ñaar yi mais kenn ki 3 personnes la wax ki ci gën a néew la li mu wax 3 personnes la wax ki ci gën a digg doomu mooy Malik moom fukk ak ñaar la wax yeneen ñaari ngir yi ñoom ñeent fukk nit la ñu wax comme nañ lañ jël ngiru Malik ñi nga xam ne ñi gën a bari ci réew mi moom la ñu doxal moom ñeent fukki nit la wax maanaam moom Malik fukki nit ak ñaar la wax Shafi moo wax ñeent fukki nit fukki nit ak ñaar yooyu nag ilimaan du ci bokk te ñoom ñëpp it dañoo war a nekk ñoo xamante ne bi juma war na leen léegi buñ jëlee ngir bu Malik li nga xam ne moom fukk ak ñaar la wax te ilimaan bokk ci te fukk ak ñaar yooyu tamit dañu war a fekke kabar bi bu njëkk bi ba salaamaaleykum bi te ñoom fukk ak ñaar yooyu tamit kenn waru cee nekk koo xam ne juma waru la danga ñëw noonu rek maanaam gone waru cee bokk jigéen waru cee bokk bi jaam di am jaam waru cee bokk aji tukki yi tamit waru cee bokk ak ku feebar soox rek ñëw maanaam ñooñu nga xamante ne bii juma waru leen mais buñ ko jullee nag am nañ juma te tisbar wàcc na leen kenn ci ñoom warul bokk ci fukk ak ñaar yi depuis commencement ba asalaamaaleykum buñ départoon julli gi sax mu gis ne mot nañu waaye musulmal gis ne manqué na bu boobaa juma amuñu ko il faut ñu motalaat lim bi julliwaat juma pamtuwaat defaat ko wa ilaa buñ amul loolu ñu julli ji tisbaar loolu mooy li nga xam ne mooy nekk ci ngiru Malik waaye lii ma la ko waxee nii tamit lim bi rek la ñu wute mais yeneen ngir yi noonu lañ ko waxee lim buñ la mun di joxit dañ lay wax ne mais nag ñi juma war kese
ñoom la ñeel li nga gis lu bari ci nit ñi xawma dañuy fooye diine wala dañuy xamut wala lan la benn gan bu jóge fële dëkk fële ñëw bëgg a jiite jumaa fii te dëkk fii kooku du am juma ñoom it duñu am juma ndax kooku juma waru ko gan juma waru ko kon bu ma la bëggee tënkal tontu bi dama la naan bu dee na ngiru Maalik la fukki nit ak ñaar ñoo mën a taxawal juma fukki nit ak ñaar yu ilimaan bokk ak képp kenn koo xamee ne juma waru la yi tamit boo ko fekkee julli ca duñu mën a am juma donte nag xam nañ ne ku juma warul yi tamit boo ko jullijee am nga juma te tisbaar wàcc na la loolu mooy tontu bi daal xam naa ne tontu bi sax parce que bari na ay question yu ci ne yuñ mën a souligner waxtaane ko mu gën a leer ci wàllu juma waaw tabarakallahu waaw kon defe naa loolu mooy waxtaan wi tey macha allah am na incha allahu ñu ngi gërëm Faly borom YouTube bi internet bi di gërëm Zeynabou mi koy coordonné ak Omar mi nga xam ne mooy trésorier ak président ak ñëpp rek ci mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu vraiment ñun tam ñu lay remercier ndax tam temps yi amul te yaa ngi bàyyi sa temps à tout moment ngay nangu ñu lay tàllal suñuy micro pour vraiment équipe Amine TV yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant.